dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. li am solo rek mooy dollente gi ñuy dollente ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ni ci la ndaje woon ci suba ba léegi waaye ñu nekkoon ci di nat na bi daaw ba daaw jéeg ba daawaati jéeg daaw ba ren ñu nekk ci di nat na bi ba tey ñu xëy dajeloo ni na ni yéen doo def bisub xasida suba ba ngoon rek waaye de li gënoon a yell mooy ñu fanaane ko di ko yendoo di ko fanaane di ko yendoo di ko fanaane ba tële dab ñu rek kon nekk gii ñu yàlla dimbali ñu nekk ci loolu tawfeex la ci ñun ndax Cheikh Ahmadou Bamba kat xasidaam yii nga xam ni moom la ñu bindal bàyyi ñu ko fi moom Sëñ Tuubaa danoon maa ngi dem de waaye sama mbot duma ko yóbbaale daan ni du ma leen ko bàyyil ci biir alxuraan de ndax arab yi ñoo leen gën a man maxaarijul xuruuf bàyyilu ma leen ko ci aw wird de ndax tey ñi niy wooye ay lakkkat ñu ci bëri ñoo leen gën a ñeme ab toogaay ci wird daan ni fi ma leen ko bàyyil mooy ci sama xasida yii man Cheikh Ahmadou Bamba ci la leen bàyyil sama mbir moo tax mu noon ku bëgg a jot jëmm jug xamoo fu mu jaar da ngay topp tànkam boo toppee tànkam di nga jot jëmm ja ni xasida yi mooy samay tànk man Cheikh Ahmadou Bamba xasida yi Sëñ Tuubaa da ciy tudd yàlla julli ci yonent bi moom Cheikh Ahmadou Bamba sant ci yàlla wéetal ci yàlla liggéeyal ci yonent bi moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye julli gi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yonent bi dafa wax ni aqrabukum minni majlisa yawmal xiyaam aksaruhum alayya salaatan nee na ki may gën a jege ëllëg ci yéen yawmal xiyaam ab jotaay ki ma ciy gën a jege ab jotaay sës ci man mooy ki ëpp ci yéen lum julli ci man ku ëpp ci yéen lum julli ci man Cheikh Ahmadou Bamba lim julli ci yonent bi da ngay dem ci benn téere rek bu mel ni Nuuru Daarayni da nga fay fekk lu ëpp juróom benn téeméeri salaatu ala nabi muxaddimatul xidma muxaddimatul kubra noonu nga koy toppoo rek suñ borom a ko digle woon de ci alxuraan man yàlla ak i malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi gëm yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom Sëñ Tuubaa aw ci lef woowu muy nii mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nii munu ko bàyyile xasidaam yi nag ñu di ci nekk nii ba man koo yendoo nii Sëñ Muntaxaa mi ne jox nañu bu yàggul exemple bu rëy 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 muy journée boo xam ni suba ba ngoon alxuraan ak xasida rek jàng alxuraan yëkkati xasida rek ak di ko durus ngir lam bëggoon ñu ñaan ko lépp te ginnaaw bañ ca noppee lam nu doon ñaan loo dañ caa teg suñ borom baaraam suñ borom defal nu ko loolu yooyu nag boo demee ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi moo ci fees dell wa innahu jaala maa katabtu Sëñ Tuubaa ni lépp lu ma bind rek yàlla def na ko jaala def na ko kama katabtuhu wa ma kasabtu lépp lu ma faggu ci moom ngeen gis gi sama xasida yi defal na ma ko kem ta layel ni ma ko faggoo ci moom Cheikh Ahmadou Bamba gis nga ñii te koo jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñoo am manoore ndax Cheikh Ahmadou Bamba xam nga lu mu waxoon digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga lu mu waxoon danoon ko antal karimu yaay ko tedd ki anal xadimu man maay sax dakk di la liggéeyal ni ko dëxëral udimu fii ka sanaa yi diirub jamono maay saxal ci yow tagg yii ma lay tagg man Ahmadou Bamba ñu ne li nu gëm te xam ko mooy Sëñ Tuubaa jógewu fi moom Cheikhul Khadim ndax moo ne woon maha mamaata xam naxaa nafuusa wali siwaaya saaxali tan si loolu Cheikh Ahmadou Bamba waxoon Sëñ Tuubaa jógewu fi moom Sëñ Tuubaa xaqiqatan jógewu fi moom Sëñ Tuubaa ndax li mu noon kataballahu tabaraka wa taala anna katiba xaasirul xuruufi yujaawirullaha tabaraka wa taala fi dunia bi dafri wal jalbi 400 sannatin muhaqiqun min al xaqil mubin wallahu ala ma naqul wakil maa ngi dëggaaleeg yàlla la Sëñ Tuubaa wax ci biir adduna ñeenti téeméeri at di leen jëñal di leen ñoddil ci lu wér péng nag laa leen wax lii li may wax nag yàlla dong moo ci doy seede waaye Cheikh Ahmadou Bamba jugu fii war a saxal liggéey boo xam ne dañu tamit dëxëral audie mu damay saxal diiru jamono fii ka sanaa yi ci yow ay taggee Cheikh Ahmadou Bamba gisaguñ ko ci saayir taggam yi ne fi ñi koy jàng ñooñu ñoo sol mbubum Cheikh Ahmadou Bamba di ko wéyalal liggéey boobu mu soobu woon ci diggante ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqdimuhu ila duxulil janna
dama koy liggéeyal ba biir àjjana man Cheikh Ahmadou Bamba daaril xaraali wal munaa wal minna ba biir àjjana rek dama koy liggéeyal waaye sëñ Tuubaa futtiwul bu ma de wajaal nii mimman yaqdimuhu fil jinaan yow yàlla nag ma def man Cheikh Ahmadou Bamba ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy takk seen laxasaay di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca biir àjjana moo tax nag xasiida daa am jagleel boppam ko muy xasiida Cheikh Ahmadou Bamba yi gis nga xasiida moom la nit di jàng fii di ko jaamoo yàlla mu leer ko ni moom mi ngi ci biir àjjana mu leer ko ni bu dekkee ba biir àjjana day continuer di jàng xasiidaam yii jaamu yàlla gi nit di def ci kaw suuf murit bi xam leer na ko ni moom bu demee ba biir àjjana xasiida yii da koy wéyal di continuer di ko jàng ndax tubasiru xayral xalqi ma jundi rabbina wa tamxuru xuural ayni nehma sawaahida la Sëñ Tuubaa wax bay bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bégloo yàlla waaye yàlla nee na ma mooy canuk jigéenu uurul ay niya canuk jigéenu uurul ay niya nee na mooy xasida yi may leen bàyyil ngeen di ko jàng kon xasida yi Sëñ Tuubaa dañ ko war a sagoo de luñ ci jàng doyul demal xooli Sëñ Saliou Mbàkke xam nga lu waxoon Sëñ Saliou danoon sallaaw de xasida ak Cheikh Ahmadou Bamba gii di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina su doon bis bu yàlla xaq sàkk bu ngeen xëyee di ngeen ko jàng lim bu toll ni mboolem fépp suuf yi du tax ngeen jot àqi dayob li ma ci soxla bis bu yàlla sàkk man Sëñ Saliou bis bu nekk rek dayob li ma ci soxla bu ngeen doon jàng lu toll ni mboolem fépp suuf yi du ngeen jot dayoo ba bu ngeen doon jàng loolu Sëñ Saliou nii ba tey xel si xasida génn gii rek di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina képp koo xam ni mën nga koo jàng xëy suba ba ngoon jàngoo ko ameel nga ak mboolem jaami yàlla yi ci kaw suuf yëpp ndax aarif yi dañ daan wax naan xasida ngi noonu boo xam ni buñ xëyoon suba ba ngoon menn mbindeef jàng ko rek menn mbindeef jàng ko bis boobu adduna day tukki xasida Sëñ Tuubaa yi lu nekk ngi ci xanaa ma sësale rek jëwriñ xasida Sëñ Tuubaa yi xasida yi day julli ci Yonent bi waaye xasida Sëñ Tuubaa yi comme alxuraan rek xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi comme alxuraan rek ni mu màggee ak ni mu tëddee loolu Sëñ Tuubaa moo nu ko wax de waaye nag fonkeelu Sëñ Tuubaa ci alxuraan moom loolu buñ doon wax lim ci wax ak lim ci jëf mën nañu fee fanaan waaye comme alxuraan nag Sëñ Tuubaa dafa mus ni daa mos a dégg man ñuy jàng faazat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfini ya dayrayni mu ni faazat xilaami nun koy firee mag ñi wax mu ni leen gàtt na ci lool Sëñ Tuubaa ni faazat li ma ci jublu mooy faa gi mooy furxaan mbootum alxuraan yàlla dugal na ma ko ci biir sama xasida yi faazat alif gi mooy injil téere Seydina Moussa mu ni mbootum téere boobu yàlla dugal na ma ko ci biir xasida yi razayin gi mu ni mooy zabuur mbootum téere zabuur Seydina Daawuda yàlla dugal na ma ko ci biir téere bi taa tombe gi mu ni mooy tawret gi sa am Seydina Moussa amee woon mu ni mbootum ñeenti téere yëpp yàlla dugal na ma ko ci sama xasida yi man Ahmadou Bamba nga dem wëri turu xasiida day mani la xaas gi mooy Qur'an mbooti alquran ay ngëneelam ak i njëriñam mi ngi Sëñ Tuubaa dëxëñ ci biir xasidaam yi saat gi mooy lan salaatu ala nabi yaa gi mooy lan yawmul xiyaamati doo fa tiit doo fa jaaxle njariñ la lay xëccal bu keregee deel gi mooy adduniyaa gii muy adduna doo fi tiit doo fi jaaxle njariñam la lay xëccal muy xasida ba tey boo demoon ci xasida xaas googu boo demoon di ko ànd ak valeur numérique am 100 la lay indil nga dem ci alxuraan xoor ñaata saar ñoo ci nekk ñu ne la 114 saar la nga jël xaaf gi ci xasida boo léegi yaa gi ci xasida xaaf gi 100 la yaa gi 10 la del gi 4 la muy 114 saar yi nekk fële nga dem jël saat gi nga xam ne moo nekk ci biir xasida mu jox la 60 yooyu mooy 60 isi bi alxuraan yi Sëñ Tuubaa nag ni ko Sëñ Xabaan doon waxee fii léegi xam nga Sëñ Xabaan jàng na fi kaaf xa yaa ayin saat jàng na fi alif lam mim jàng na fi innaka la ala xuluqin xalaasim gis nga Cheikh Ahmadou Bamba ni mu def ak alxuraan ci xasida yi xolal lu doy waar la ci def moom Cheikhul Khadim ndax dafa waxoon ni téereb yàlla bi ne ci biir xeet wi nii ma ci taxawee ci sama mbind mii nee na ni mu misaaloo woon mooy day mel ni jamonoy sedd aw askan woo xam ne ñu ne wunum liw suñu borom sànni leen wëñ ak puso mu sànni leen ko dana man Ahmadou Bamba nag bi ma ñëwee tëgg sama xasida yi roote ko ci biir alxuraan man Seexul Xadiim
nee na xam nga nu mel damaa jël puso bi jël weñ gi rabal leen ci sërub rabal bu dënnu lool te jot xanaa boo ko fa fekkee ñëw sangu mucc ci sedd bi rek mooy des ci yow ñëw sangu mucc ci sedd bi Sëñ Tuubaa nee na noonu laa leen defal ci sama xasida yi man Cheikh Ahmadou Bamba nee na noonu laa leen defal ci sama xasida yi nga xam ni li ma wax léegi jëwriñ xoolal aaya benn aaya bii di way naka la ala xuliqil asiim rek moom la Sëñ Tuubaa jël dinu ko ñawal ba génn ci benn xasida muy muxaddimaatul amdaax boo demee way naka la ala xuliqil asiim xam nga 16 boo ci boolee sidda bi day nekk 16 araf lay doon Sëriñ Tuubaa daal nu ciy ubbil 16 buntu boo xam buntu bu nekk wenn arafu ne mu tëgg ko fukki way ak ñaar xam nga ni kii sakkan na loxo xam nga ni kii xel ma sakkan na xam nga ni kii man ja sakkan na moom Cheikh Ahmadou Bamba fukki araf ak juróom benn mu génneel ñu ci 492 bayit moom Cheikh Ahmadou Bamba téeméeri bayit ak juróom ñeen fukk ak ñaar moom Cheikhul Khadim daan ni nag mbóot mi ci nekk ak kéemaan gi nekk ci biir mooy wenn bayit wu ci nit jàng ba daaneel ko bu la ko yàlla nangulee xam nga jaamu yàlla gu toll nan nga ci am 140 ans téeméeri at ak ñeen fukk ma ni 140 ans da nga koy multiplier par 192 nga koy def boo ko defee 26880 ans la lay jox kon loolu mooy xam nga lu Sëñ Tuubaa waxoon mun na alayya dirtifaayi la xadri wa kaw na umri kan la yaalil xadri la Sëñ Tuubaa waxoon nee na yàlla moo yëkkati sama mbir ca muy yëkkati dogale man Ahmadou Bamba waaye sama dund mel na ni ay laylati xadar nee na loolu la ma yàlla may Sëñ Tuubaa nim sakkane loxo sakken lee noonu ca yàlla na la fa tibbeelu sakken xonde nu ko noonu moom Cheikh Ahmadou Bamba noonu la ko defee moom Seexul Xadiim waaye am na bis moom Sëñ Tuubaa maa ngi woon ci xasida yi ak alxuraan fi ne loolu moom buñ ko doon topp du jeex ay alxuraan la Sëñ Tuubaa jël way naka la laa xuliqil asiim bi ma la wax nii ay diiwaan la Sëñ Tuubaa bind ñu bëri mu xaddimaat leen xam waaye xasida yu bëree bëri la Sëñ Tuubaa bind day dem ci alxuraan aaya bu nekk mu bindal ko xasida téeméeri bayit ak nangam téeméer ak juróom-ñeent fukk ak nangam moo tax bëri waaye mbindum Cheikh Ahmadou Bamba noonu la toppee alxuraan ba mu jeex araf par araf saar par saar aaya par aaya moom Cheikh Ahmadou Bamba xam nga sax ñi ngi doon génne nax budu ji mbindoon rek ci nafaan yi Sëñ Tuubaa nax budu ji ci biir Fatiha nga xam ne lu yéeme la ci Sëñ Tuubaa wax ta doy waar na moom Cheikh Ahmadou Bamba ndax day jël benn baat bind ko ci xam nga nax budu bu ko Sëñ Tuubaa dee bind lu mu gàtt-gàtt ñeenti bayit la war a doon Sëñ Tuubaa bindal ñu nax budu ja indi ñu ñetti bayit moom Cheikh Ahmadou Bamba ñetti bayit nax budu noonu ba ayin deel Sëñ Tuubaa indi nax bu bàyyi deel ga nu mu koy niree nafaani man lam yakun bi waladin wala bi walidin xataa ba xalladi ayin nga mu ne alal la si wulida xayra waladi wa xayra walidin wa xayra baladi baaga mu ni bi alihi wa sahbihi wa samadi salaatu sil arsi bi samadi Sëñ Tuubaa wax loolu ñu ne ko ana deel ga gisuñu deel ga gaa yi wër gisuñu ko sëñ Mahmoud Gueye bàyyam sëñ Soru Gueye ni ko Sëñ Tuubaa de moom woo bis ni man nax bu du jooju ma min ne ñetti bayit ya génn nga li ko téye ñëw damaa jël deel gi rafaatale ko ñetti yee waaye nee na génn gi li ko téye ñëw mooy dama koo bind ci sama kaw xirtaas yi yàlla seen borom li ma hey Ahmadou Bamba sa bayit woowu nga mujjee bind bisu fanaanee ci àdduna génn guddi ku fi fanaanandoo moom donte bi yéefar la bu ëllëgee sawara du ko mën a lakk sa bayit woowu nga mujjee bind ci deel gi bu fanaanee ci àdduna donte génn guddi la yéefar bu fi fanaanandoo ak moom sawara du ko mën a lakk Sëñ Tuubaa nee na ma xasaf bayit woowa ma xasaf bayit woowa far ko gay man Cheikh Ahmadou Bamba déggal kéemaan ak mbootu mbind Cheikh Ahmadou Bamba loolu boo demee ca Cheikh Sidiya naaru gànnaar booba wàlli yu mag woo ko xamoon dañuy Sëñ Tuubaa far rusulu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rusulun wajho tarixa dañ ne ko lakkin lahoo xasanaatan kulla law xusimat yawmal jasa bayna ahlil kufri maxtalaxu la ko wax nee na bu fi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mujj woon di yonent ñu Sëñ Tuubaa yonente ga de waaye yàlla jox na la njëkk ki teraanga yoo xam ne yow Cheikh Ahmadou Bamba ëllëg bis penc bu ko yàlla séddale woon yéefar yi kenn du dem sawara Cheikh Sidiya moo wax loolu Cheikh Ahmadou Bamba sa njëkk yi la yàlla jox bu ko séddale woon yéefar yi yawmal jasa ëllëg ahlul kufri maxtalaxu kenn du dem sawara ci ñoom Cheikh Ahmadou Bamba bëri waayu mbindam
ak nin ko war a bërile di ko jàng jazakumullah nin ko war a bërile di ko jàng moom Cheikh Ahmadou Bamba gis nga yaaram xam nga yéen a ngi xam suba léegi ngeen di kuréel fii fukki nit ak ñaar wala fukki nit ak juróom benn ba ñaar fukki nit loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sos moom sëñ Touba xam ngeen lu tax mu sos ko ñaar fukki nit buñ kuréelee fii jàngu xasida ba daaneel ko xasida googu nu mel xasida googu 20 minutes yin ko jàng nañ ko fi ñaar fukki yoon bokk na ci li taxoon sëñ Touba créé loolu mooy bëri waayu mbindam bëri lu muy jolli ci àdduna moom Cheikh Ahmadou Bamba bëri waayu mbindam bëri lu muy jolli ci biir jaww ji moom Cheikh Ahmadou Bamba kitaabati taduuru bayn taxtal arsi baynal kiraami aabidan lil farsi moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na am na yoo xam ne ña ngi teroon ala sa kursi yu ne fa di jaamu yàlla ñoom sama mbind yi sëñ Tuubaa dama la bëgg bindam bëri moo taxoon bokk na ci mu sos kuréel yi mbooloo taxaw di yëkkatee ndoo di daane la ndoo bu noppee amandoo li mu xasida yu bëree bëri kon ñii woote bi su xasida bi amul ku leen gën a nite ku leen gën a nite amul ku leen gën a nite ndax sëñ Tuubaa xasida yi mu bëri rek la bëgg sëñ Tuubaa daan wax naan njàngum xasida day jolli tey diib loolu la sëñ Tuubaa doon wax nee na bu diibee day leer ci kiy dégg mu man koo xam waaye li tax mu war a jolli mooy nee na fu dégg gi yem rek fala man-manu saytaane yem nee na pexem saytaane fu déggu xasida gi yem rek nee na fala pexem saytaane di yem moom Cheikh Ahmadou Bamba xasida yi sëñ Tuubaa yi nag yi ci sëñ Tuubaa daan wax sëñ Tuubaa am na bis sëñ Saliou Mbacké moo ko nettali sëñ Fallum sëñ Soy moo nu ko wax sëñ Saliou Mbacké nee na sëñ Tuubaa daa am bis boo demee ci Minaaxul Miskiya nim daan yéex a ñëwee ci jumaa ji par ajjuma yenn saa yi fajar nim daan yéex a ñëwee ci jàkka ji moom sëñ Tuubaa yenn saa yi am na limub ay yoon yu néew yu mu ko def moom sëñ Tuubaa waaye saa bu ko defee li tax mu def ko am lu ci sëñ Tuubaa leeral sëñ Saliou nee na yoon woowu sëñ Tuubaa daa yéex a julli si fajar moom Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee fekk na waxtu suba wi cote de sëñ Tuubaa jiite ñu julli ba noppi Cheikh Ahmadou Bamba daan ni leen li waral yéex a ñëw gi de mooy damaa defoonum riñaan ci pays saaburam man Cheikh Ahmadou Bamba dimb daan ni day Moor Jaxate sama noddukat bi muy noddu maa ngi naan kooku de Moor Jaxate sama noddukat baa sëñ Tuubaa nee na waaye la ma fa yóbbu woon de mooy faggul leen seen texek adduna ak àllaaxira waaye laata ma fa bàyyi ko saa borom nangu la ma ko ba ne Ahmadou Bamba loolu lew na la sëñ Saliou ko ni tille daan ni ba ma ko nangulee ni ma ndax xam nga nooy xamee ku aju ci yow ma ne ko su ma ko mënee xam de jël mu ni koo xam ne nii bu ñuy jàng sa xasida yi dina ko jaral mu bég ba jaral ko mu jooy wala mu jaral ko mu bég ba tàggoog sagoom koo keere na la leer ni ci yow la bokk yow Ahmadou Bamba ku ñuy jàng sa xasida yi muy bég rek na la leer ni ci yow la bokk yow Ahmadou Bamba sëñ Saliou ni leen man de sant naa yàlla ndax bu ñuy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi ni may tàggoog sama sago man Saliou ni ma loolu de bokk na ci li ma tax a xam ni man ci moom laa bokk moom Cheikhul Khadim sëñ Tuubaa ñoo bind ko ci xasidaam daal ni xaajat xasaayid yi xulóobal anbiya da yëngal malaaka yi xaajat xasaayid yi xulóobal anbiya maal malaayikat yi da yëngal malaayika yi inda rabbiya ca pay yàlla sun borom ya xaajat xasaayid yi ni na sama xas da yëngal xal ba kullu man lahu saadatu walin xaadal amal sëñ Tuubaa ne nag koo xam ne nii yàlla sécurisé na la may la nga texe ba noppi kooku bu nuy jàng sama xasida yi faw mu yëngal sab xol sëñ Tuubaa loolu la wax xaajat xasaayid yi xal ba kullu man lahu saadatu walin xaadal amal yóbbu ko fu sori lool moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye wane na yoon moom sëñ Tuubaa yéex a julli si googu sëñ Mor nii la demee dafa am bi sëñ Tuubaa génn ci njaareem fajar gi daa yéex a julli si bi mu ñëwee sëñ Siré la fa fekk ak sëñ Mut Siise boo demee li ma lay wax ma nga ca sajaratu Tuubaa téere sëñ Alaaji Mbàkke ba sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dal ni ana fere yi danoo julli seegulam wala danoo julli ba dem sëriñ Siré Lo ni ko Mbàkke ñi fi julli rek indi woon de julli nan ba dem sëñ Tuubaa ni leen yéen ñii fi des de li leen fi tax a des rek am solo sëñ Tuubaa wax leen loolu dal ni leen bi ngeen di toll ci noddu gu njëkk gi ba ci noddu gu mujj gi mi ngi ma fekk ci pays boo xam ne nii toll na ci doxum ñeen fukki ati gëléem toll na ci dox bu toll noonu ni leen waaye yaxal naa fi sama mbind mii lu diis ñeen fukki gëléem yu am kattan lool ñeen fukki gëléem yu am kattan
ni leen yaxal naa fi ci sama mbind lu leen diis man Seexul Xadim dañ leen man Ahmadou Bamba adduna taxumaa jug adduna taxumaa jug waaye lu fi mat a indi rek dinaa leen ko faggul man Seexul Xadim daal ni waaye lu fi mat a indi dinaa leen ko faggul man Seexul Xadim lu fi mat a indi rek dinaa leen fi faggul daal ni leen sama mbind ngoog lu ci waay mën a am na ko wut lu ngeen ko mën a fonk na ngeen ko fonk te ngeen xam ni ku faatu ci yéen ba dem ci biir bàmmeel mbooleem loo mus a jëf ci kaw suuf sama mbind ñoo koy njëkk ci yow te kenn mënu leen ca sëñ Tuubaa ni mbooleem loo mus a jëf ci kaw suuf sama mbind mii moo leen di njëkk ci seen jëmm yi te kenn mënu leen ca sëñ Tuubaa wax loolu ñu daaneel kon sëñ Mor doomi sëñ Tuubaa yi xasida yi rek lañ daa dunde sëñ Abdoulaye xam nga lu mu waxoon man Abdoulaye de lu ma amul ci sëñ lu nit am ci sëñ Tuubaa rek am naa ko ci sëñ Tuubaa te man Abdoulaye de lu ma am ci sëñ Tuubaa maa ngi ko amee ci minanu baayil xadim fii mu'jizaati raayil maxdoom muy xasida ak bara anil alimu min ad-dalal fa sirtu muqsitan min iqlaal sëñ Abdoulaye wax loolu sëñ Abdoulaye wax loolu de sëñ Saliou Mbakke mu sëñimee xëy ba tëdd moom sëñ Saliou te jàngul wa kaana xaqan ak nooru daaray ni baa mu jàngulu ko moom sëñ Saliou kenn musu ko cee ñeme kenn ci ñoom musu ko cee ñeme kon ñoom xasida sëñ Tuubaa yi moo doonoon seenu dund waaye nag bu ñu delluwaatee ci Amadou Bamba sëñ Tuubaa yam nu daan digal daan ko tombal mag ñi daan leen ko wax ci ay wolof nanu bàyyi xel yooya ñun te dund yooya sëñ Tuubaa daan wax naan sëñ Mor sëñ Tuubaa daan wax ni yéen ñii di sama ñooñ de li ma leen di digal mooy ko amati lenn lu ko naqari ci àdduna bu mu ni damay def bam faju bu mu ni damay wax bam faju nee na lu la naqari ci àdduna boo ne damay def bam faju day soppi ko gaynde fadd la nee na boo nee damay wax bam faju day soppi ko jaan matt la ñu ni ko kon nu ni def Mbàkke mu ni da ngeen ni xala muñ bam faju ngeen di def daan ni muñ de man si Ahmadou Bamba taami jeex na waaye lii may daaneele am na solo lool daan ni muñ de man si Amadou Bamba yéenaa leen ci mooy boo muñee rek te yàlla tax yàlla dalay fayul muñ gi ba noppi fay la tooñ gi dalay fayul tooñ gi ba noppi fay la muñ gi muñ ak tooñ de man Ahmadou Bamba sant naa ci yàlla bu baax ndax buñ la tooñee nga muñ ko yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi daan wax sëñ Ahmadou Diaw Paxa bis ni ko Ahmadou Diaw jamono ngi ñëw ci seen kanam ne la jëy tax a mucc dinaa leen ko wax sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni ko Mbàkke loolu buñ ko xamee jël mu ni ko wutalu kayit te bind ko ca mu ni ko jamono ngi ñëw juróom benn yi moo leen ciy tax a mucc ragal yàlla te nangu koo jaamu nangoo liggéey te ñi meeg wéet bari muñ bari muñ te ñi meeg coola sëñ Tuubaa wax loolu daal di wax ku ni wax soxna Faat Samba Diop ni ko seen jamono ngi ñëw ca kanam de la lay tax a mucc dinaa leen ko wax mooy di leen jekki tey noppi nangoo liggéey li ngeen am mu doy leen jekki mooy toog bañ a guddub tànk noppi mooy bañ a bëri wax lu sa yoon néewul nga ne ca nangoo liggéey te lu ngeen am mu doy leen sëñ Tuubaa di wax loolu sëñ Tuubaa ni juróom-ñeenti mbir a ngi nii ku bëgg a mucc ci seen jamono na ko sàlloo de fexee ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fépp fu bon loo xamul bul ko wax loo mënul bul ko def loo moomul nga maandu ci sëñ Tuubaa wax loolu daan ni mboolem téere yi ngeen jàng gi ngeen jàngul lépp lan tënk ci ay njariñ yàlla tënk na ko ci ñett yi muy fi'lul xayri xawlul xayri niyatul xayri waxu yiw jëfu yiw yéenew yiw sëñ Tuubaa ni ñett yi ku ci sax ci yéen ku sax ci yéenew yiw ku la musa bëgg dina la bañ ku sax ci jëfaw yiw ku la musa toroxal dina la teral nee na ku sax ci waxu yiw nag ku la musa ŋàññi dina la tagge wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëfe Serigne Touba. abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci Serigne bi yem képp ci Serigne bi.